sëriñ bi noongu deeti ñaan faqiir dafay nangoo dagaan nangul nu lépp luñ la ñaan ndax yàlla naatal xarnu bi noongu dagaan ci Mustapha mi nekk marwataak safa ak aqi amdil Mustapha mi yàlla jébbal xarnu bi ak aqi mboolem ay rakam ak aqi seen baay ñu am ak aqi seexi Bamba sarax nu naatal xarnu bi mboolem murid yàppa ngi tuub di recc bàkkaar yi nu juub balu nu bay bay du nu góob sarax nu naatal xarnu bi Mbàkke da ngay baraami boot tasan njabaat tawat gilaat ñu def maap antal pareet may lapp toowa xarnu bi aw ma maqaamam di la woo waaye murid yi ñooma woo na tawatal te bunu woo caw la mi ñey woo xarnu bi tey jii ma wax bane tareet ngir yaa ma def antal pareet yaa fa bi xam-xam ne yéreet ci sama xel ci xarnu bi kebul ma tàngam lu ci ñaan ngir li ma bon tey ku kañaan murid yépp la ko ñaan ngir ba nga dekkal xarnu bi jooy perantal lanu jooy soonu fabu leenu ne wooy ku nu yafal ba ndefe kooy mu dellu naatal xarnu bi ji sunu yaay te nu anguraam ku ñàkk yaay dey namp maam buural te boot nu ngala daam rokku ni mboolem xarnu bi fabal sa doomi yépp boot ñoomit ñu boot seenu njoboot ku munta boot nga jox ko mboo ndax yàlla naatal xarnu bi tafam murid yi suturaal mottili jàkka ji ñu naal foo tolli dolli seen alal ndax yàlla naatal xarnu bi ndax yàlla am di Mustafa tabax jumaay Mustafa bam tolle marwata ak saba ndax yàlla naatal xarnu bi mboolel murid yëpp a ngi jooy ngir lu ñu bay mu daldi gooy ba seeni addiyaa ngi booy sarax nu naatal xarnu bi jamono jaa ngi xiiba xiif luñ togg bargi ne ka fuuf Seex Bamba neel gën ñi mi ndeef mu dellu naatal xarnu bi xiif tax na ñenn mag ñi yooy xiif tax na gor su ndaw di jooy xiif tax na yenn tool yi booy sëriñ bi giyaatul xarnu bi tax na ñi daan joxe ngi laaj ñi jàpp seen sas di xaaj kenn deetu leen fenn ba waaj sëriñ bi giyaatul xarnu bi bekkoor bi tax na xol yi tiit bakkaar bi tax na cër yi tóot ñàkk gi tax na kër yi weet sëriñ bi giyaatul xarnu bi sedeem gi tax na ñëpp jooy nawe di sax dootuñu tooy léeg-léeg mu war ba tooli gooy sëriñ bi giyaatul xarnu bi xam nan ne yaanu daan tawal daanu bayal daanu rojal daanu rojal fesal nga sàqi xarnu bi si yërmandeenu daa defal lu xel dajul daanu fabal daanu tibal daanu leer reggal nga mboolem xarnu bi si yërmandeenu daa sanal jigéen ñu yaanu daa amal tey ñeppayam kenn amatul sëriñ bi giyaatul xarnu bi ñii seeni sak-saki kuna ñii seeni gam rekk kuna ñii seeni gaay daggi kuna ngir ñàkk gi ci xarnu bi at moona ndax muy tane daaw muy gën a fa dellu gannaaw bara bi ay seex dinaaw ay mbàkke giyaatul xarnu bi wuynu na wuynoo ko torox yalwaan amoo kula sarax garab bu daanoo xob ya lax bambaay ndanjaama xarnu bi garab gu mag bu ne jirim garab yi ndaw yi di jirim meññen ma say mbir maalam lii rekk dal waa xarnu bi allahu akbaru shamaan jamana moo mën a sabaan xéewali daf daa walangaan ci dabi mboolem xarnu bi libeeg sikeeg safaraan landaa di oo muy walangaan nuy xelli koppi di naan wate yi korne xarnu bi astaxfirullah al azim tuum nan landaa debi koom te muy lu neexoon borom njur bile wuute xarnu bi xéewal gi daf daa wal wali bawoon ci nun di kelkele moo tax ma jóg ji pelpeli
sëriñ bi geesul xarnu bi xeewal gi def daa walangaan wax seen nga wuute nga ak sayaan xamoo xuur ak tund ak sayaan sam ndoxam àndal xarnu bi wàcc nga yow nag lu ama sa wax def nga ko jox ko mata jox daawoonu nax daawoonu ñaax sa doon nga mboolem xarnu bi gàncax gu ndaaw gi weddatut mag ñi nga yaar kenn wuddatul moo tax mën naa la suuxatal njëmbali wan ci xarnu bi njëmbali mooy gaay ñëwoon daawe ci xéewali fi wan tey ñi def ñu bawoon ngir ñàkk gi ci xarnu bi ak ñàkka bon ci waaju baax day taskaram xolam bi jaax daal ceebu te ngi aña laax jaaxal na mboolem xarnu bi léeg-léeg nga ci am murit muy taxawaal ne marit wala mu xàcc def terit ndaw njombe gaay xarnu bi ànd ak commerçant yi jaay ñii waja seeri baxaay te xam ne yaa doon sunu baay ma tee nga naatal xarnu bi ñi lee ngi xàcc defi seef ñii defi dag ngir bañ a loof ñii daw baraw beene féef ma tee nga naatal xarnu bi yow la nu yaakaar nag abada ngir yaanu tàggaleeg bi daa tuum nanu mbooleen len daa bakkaar ji ka ci xarnu bi yaram nu tey yaru nanu dootu nu fo xammi nanu dootu nelaw yaw nanu sarax nu naatal xarnu bi soo nu joxoon nag lanu yoroon dootu nu def nanu defoon xanaa yegoone yaru nanu ku weddi laajal xarnu bi yaram lu nanu torox lu nanu jooy nanu ren saraxtu nanu jébbu nanu soppiku nanu sarax nu naatal xarnu bi nun tuxu nan sunu këri baay gaddaa def la sunu baay Tuubaa di kër Bamba di ay sëriñ bi geesul xarnu bi murid yi saali nañu leen ngir xam ne yaa leen amewoon yaa leen joxoon lañ yoroon yóbbu nga booti xarnu be tijaani rekki nañu tey xam nañ ne béy du suuru boy yaa man a may lu ko doy ma tee nga naatal xarnu bi bawal bawal jolof jolof mboolem pëlëg naar ak wolof kenjul ko ami yëpp sëriñ bi geesul xarnu bi koo xam ne daana ami jaag daami angaara ke jóg mi an ma am deen mu jeeg sëriñ bi geesul xarnu bi ku masa am yaari wata soxla weren ñaari mata te mun te am jagu mata sëriñ bi geesul xarnu bi koo xam ne daana mi taax tey mi ngeegi ne bu baax bu gën a feex bam na ca faax sëriñ bi geesul xarnu bi kër yaa ngi weet ba ne cundung lal yeñ yoroon dabi korong ñu dooni buur dabi koyong sëriñ bi geesul xarnu bi tubaab yi sax perte nañu ñi leen gëmoon peñ nañu yaa wootiit fay nañu yal nañ yee ci xarnu bi naar yaa ngel waa na kaxaar tubaab yi sax perte nañ leen gëmoon peñ nañu yaa wootiit fay nañ yal nañ yees ci xarnu bi ña tukki wan far nañu lang fa njul dee seen falang adduna yaa kanoo weleng sëriñ bi geesul xarnu bi naar yaa ngi yalwaan ak a xaar cheikh buñ xamoon ak dellu fa jaar kenn talatu loo joxe naar waaye mbàkke geesul xarnu be waaye mbàkke yuuxu nan ba dee wallu noo soo yeexeenu dee mel ne kuy ramukku dee yaay til waa xarnu bi yow yaay donay muhammadu tiyaar nga sharab amidu tiyaar nga booti ahmado man nga defar waa xarnu bi man nga defar bitee kibiir defar nga baadooloo keboor yaa dindi asal baag di beer càkk muriti xarnu bi man nga kanam man sa ganaaw loo sant yàlla amu ne waaw loo wax fa diiwaan ñu ne waaw wax leen ñu naatal xarnu bi chambir a paati na ak dërëm na xarnu bi paam ngaram te am dërëm cooku gam nga may njëriñ waa xarnu bi ma leebu gaay le xamul waaju xamul des koy xamal subaana yaa kamat kumal yaa neexawan waa xarnu bi nan far wañu ko tagg daam ngir mu oonu may li jombi maam booleeg muri daw dira am ak cantaxar waa xarnu bi bamba mu ne islam misaal yaa géej wër waa Sénégal defu la jàlle genn gaal say du sa tool xarnu bi Cheikh Bamba yaa di mbambulaan ku soobu dootu ñaane naan ku mane dey di mbaane teen say kaasa mandal xarnu bi ku soobu gennaali derem bekkoor bi dootu dem këram kono corom kaasum ngërëm du xiif du mar ci xarnu bi géeju ikam gim daa dëtëm bane ko secc moo ñoñom monsieur bu ko a nandal ko xam tokkan bi doy na xarnu bi luum loona fooreewe yoon
raam loo na kàngem bi won daanu ne bari bi neewoon amul niroo ji xarnu bi sharop andaari xam-xamam mu seesu caanatal wujëm ayam go suul na ñeñu wujëm amul ci xarnu bi fekkoon nga dabi ne xareet mu soppi leen nag watay sareet du leen gëneel bañ na sareet wàccee na moog waa xarnu bi talib na maali beesi taax te xalimaam du juum du jaax te am xelam du gag du naax du fàttaleeg ci xarnu bi dey du su donga yi detem du si jalaañoo cib danam muy géegiril waandi janam te mustafer ci xarnu bi mbambaa di géej ngu tabbi géej fekk fa géej gene ko ngiij mu di cel yare bane géej ñi bisi tooyal xarnu bi lu baax du baax ba weesu baax waaye sëriñ bi jàll baax baax ngeen fi xotti baax baaxaale gaayi xarnu bi waaju la sopp dal di baax waaju la weddi dootu baax waajoo gërëm mu gandi baax waaye ko war na xarnu bi waayam du ñit gaari ti laax dootu limboo sagar di daax loxoom du daar de ci paax ku weddi laajal xarnu bi ku weddi lii demal lagan isaa di mbër mu manu gan yaaram la wuute naag sagan bamba ko ñaag ci xarnu bi nga neeli daam yi gën a tuut xel munu koo takk di root mbaa xalimaa ke daay ko lottal na mboolem xarnu bi xar baax raw na koy xiyaas lu xel dajul deesu karaas fugraas raw na góoru faas cakkaa ñi teewi xarnu yi moo jara way bañ a selaw guddeeg bëccëg bañ a nelaw baraw ñi daawel caraw ngi limi def ci xarnu bi seex bamba yaa bari njariñ fariñ nga wuute nga ak këriñ sëriñ si yaay seen sëriñ yaa ma leeral xarnu bi sëriñ si ñoo doon fata foor sondeel li mel ne lumière jant la moom faw xana weer leeram gi dar na xarnu bi seex bamba yaa di manduwaar waajoo tabbi dootu réer yaa jënd say gaaya di weer leeri gandoo ci xarnu bi nun sooba nan la jàllenu waaye mbàkke bul dem bàyyinu yomal qiyaam yóbbaal ne tiyoob mbooleem xarnu bi seex bamba yaay ngeen di kenu sa jën yi doy nañu dono soo doon fetal li ak kanu say bala mokkal xarnu bi bileehi wéeru nan ci yow mooy nen ci yow lu mën a xew ngir urwatul usxaadu sew dee su ko dog ci xarnu bi seex bamba yaay ngeen ji wurus foo génn xànjar daldi rus gor su la waaje dootu rus doy nga takkaayal xarnu bi def nan la ngay sunu takkaay di sunu biting di la jaay yaa gëni baay gani na jaay yaa gan xarit di xarnu bi Cheikh Bamba yaa dib li bi door lambur de wuti naa ki coor sëriñ soobu ñu sa mboor nde ko ñu naatal xarnu bi Cheikh Bamba yaa nu mat borom fekkoo ci àddina morom tooñu borom tooñu morom tinu tooñi xarnu bi buur yàlla jox na lay mi daay diiwaan yi xam nañu sawaay waaju gërëm këram du daay yaay kerkeraanum xarnu bi Cheikh Bamba yaa dib kerkeraan ku jëm ci Yàlla na la ñaan soo doon tur de alquran yaa boole booti xarnu bi def nan la geeg bu dee fi yeeg te def la mbar mu dee fi deeg keleñ mi nga bari jeeg sabul ci mboolem xarnu bi yàlla ala jiital ca qadim tudde la ahmadul qadim jiitu na adama ki doom jiitu na mboolem xarnu be yow ma aja baabi bale tubaabi juuyo wala la bamba not ñu naa ale nota ala gaay xarnu bi sorob de goom la leen ne naat ca doqi gooñi sanaat ñëpp nu talibaat kenn yënguwul ci xarnu bi mu jàll toog ca gàngu naay buur yàlla rang koy mi daay diiwaan bi jox ko seeni gaay keroog la atte xarnu bi bilaa bamba adim kelang moo jàpp seytaane weleng bëtër ko rendi ca gabong ñibbi soo ko xarnu bi xataltu fil beeru leyin kab kabonat bun amin maa lemin wala min moo ko waxoon waa xarnu bi yonent beeg ahlu badar ñoo dakko quartier kër seytaan mi eliser labbi dew ci xarnu bi gabong ña xam nañu biram galwaaña xam nañu biram lambar na seera ni biram seere si oor na xarnu bi keroog labbi na waaw maarabu bi bu leen ci gaaw leeram gi sar na asamaaw sar na suuf si xarnu bi tubaabi na ko nan maro soldaar si na an kabun mero labbi na kabun waro ñi bili dif nga xarnu bi te gaañ la asamaaw bari yëpp bu ala nañ na waaw goran yi day na sa gannaaw ndiwum nga lambi xarnu be kaaraanga yaanu ko xamal maqaama yaanu ko amal kaaraanga yaanu ko defal yaa suturaal waa xarnu bi ale karak jaama gorok ke dog sëriñ buura ke dak bokka ki jaambur ñëpp a jak
jaaraama daam ci xarnu bi li nit ku ñu la nit ku weex diggante askan jeex fu nekk daam def na wab seex bu mën a yor waa xarnu bi bindee fi yaalin fali buur ku ma sa xëy taal baboor di xel yaat ta aji foor fajoon nga aji xarnu bi soo daan si war ne ne nërëm biilaan war ne naam ñëpp di sant kay gërëm ngir yaa defar seen xarnu bi ko merci naa la merci ñoom fël yaa ngu na mojji doom wala fi ne amoo morom yaa dambe teggi xarnu bi kenn dootu dox kem ni nga dox kenn dootu wax kem ni nga wax kenn dootu jox kem ñi nga jox dara leewan nga xarnu bi limaamu saxraane kamal téeréem bi bambalay misaal giñ ne mooy aboori jaal xut bi yoon ci xarnu bi mbooloo mi xaw séewe yoon yaa soobi njariñ awoon wamman nga ruñ yoroon dekkal nga wirdu xarnu bi xaadiru yeesal ngay biram tijaan yeesal ngay biram saasali yeesal ngay biram kunti jox la xarnu bi lottal nga ñooñ sariyatu semmal nga ñooñ aqiqatu sa ngeen mi mooy tariqatu moo gën a jub ci xarnu bi waram kurushe daa aji ak gaa ngi daan siyaare ji yaa tax ñu daa siyaare ji sëriñ si wan ci xarnu bi wamman nga naar yeeki wolof xalaan nga yoonu tasawuf sëriñ bi yaa teeñi suruf jàlle nga leen ci xarnu bi roy ti bi xut bi nga wan kii ma lab daali nga wan kii da ay law taadi nga wan ak nu jabaawe xarnu bi xut bi yow lañ daan fegoo natt ya góor ña daan tegoo la seex yow la ñuy sagoo bay laaji daaye xarnu bi naar yaa ngi am idaaye tey tiijaan di laaji daaye tey te musu ñoo weesu bu rëy yow lañu roy ci xarnu bi Seex Bamba yaa di am nawet sebbi nga tooy nga gépp wet bay nga mu ñor góob nga ba fat man nga dundal waa xarnu bi dundalu noon di song njaboot wadu neen wàkk boot te sutaal nu may nu mboot neen emeen xarnu bi yaay fekk waay njorondaay nga ful ko boole ko ki gaay na doomi ma am seyne bu njaay lamp bi woon ci xarnu bi mur yaayar seen ngaram sëriñ si moor seen xorom bañ la sul ñi ne xaram fajal na aaji xarnu bi Seex Bamba yaa di eng ndiyoor sëriñ si ñoo doon njawli beer waagi na mu falu buur saleem gi neex na xarnu bi wa saabiqoona yàllaay borom kun fa yakkoon ay waaye gaay wi jëkkoon ñoo yóbbu booti xarnu bi ñaaraf le woon wodd na leen ñeerif le woon sedd na leen roye gëmoon wammat na leen bañ wammat aale xarnu bi ñaka bëggoon seexal na leen ñaka bañoon suuxal na leen ñaka diwan neexal na leen bañ del si ànd xarnu bi Seex Bamba yaay gay nag ñaloot ak ndaama soowul somboor soo doon weer di weeru koor mbaa weeru gàmmaw xarnu bi faddal nu ndaamay di daan notal nooni buñ nu daan jaggi lu mbër yi bu ñu daan te def nu mbër ci xarnu bi Seex Bamba yaa matub sëriñ yaa xooti bir te yaa xarañ waane wi yaa raw marañ say gaal a jàlle xarnu bi soppinu ay wagoo ki gaal teeb sa marchandisum aal te yóbbu góoru Sénégal def nu masin ci xarnu bi Seex Bamba yaa matub sharif mbàkkeeng bu soobe dootu soof seen xol yi wat na ne gariif maam jaara tiim na xarnu bi sigal nga waa Mbàkke Bawal Mbàkke Kajoor yaa leen bewal penku Bawal yaa leen defal li tax ñi siiw ci xarnu bi Mbàkke Dimbak Mbàkke Xewar ak Mbàkke Bari Kër Sayar saa ñanka Bamba alen defar dañuy defar waa xarnu bi askanu kër maam ma aram yaa tax waa ñu gërëm mu ber këram ami dërëm daagu rusu ci xarnu bi Daaru Salaam Daaru Minan daari ya fi kulli samaan yaran joxoon lañ yaraan ku weddi laajal xarnu bi yaa tax ñu dooni capital nu roowu ñoo fakkatal am nañu barke am malal ñoo gàddu mboolem xarnu bi sa daari loppita an ku ragg war na lay dagaan ku ñëw nga jox garam mu naan docteur bi yaa faj xarnu bi raggi xol ak raggi yaram yaa koy ragal joxe ngërëm jara gi war nañ laa gërëm ngir yaa wéral seen xarnu bi fekkoon nga réew mi defi ndóol fekkoon nga ñépp defi gool yaa tax bay ni na li bool yafal nga mboolem xarnu bi fekkoon nga ñii defi la fa ñii daanu far bane faleñ ñëw ku ñaan jabar mu bañ ñii mel ne man ci xarnu bi yaa dikk jàng ña fi demoon jànganti bi yëfi dangoon yëkkati ne suefoon bañ mën a omat xarnu bi amal nga gaay amul woon xamal nga gaay xamul woon feeñal nga bëri nëbbu woon
dekkal nga ruuy xarnu bi sawaay di ñeewaay keneen sawaay du xàcc jëm feneen deesu la xam digam keneen sa dine doy ne xarnu bi taxoon nga ruuy dajaloo teewoo na koy falu lislaam nga mu amee xarnu bi xali nga ngir mi ba mu weex ko caawoon mujj na seex te musula jadda ka jeex bu yow mboolem xarnu bi dekkal nga julli juróom ba caddo yaa ngi jàppe woom te feeteloo ban amigoom yaawan diine xarnu bi sunna si yaa ko dekkalaat terbi yaa ko eesalaat te alquran yaa ko fulaat yaa binduloo woon xarnu bi fekkoon nga nuy waña katoor di takke ndombay takke coor yaa sampi daara fale boor te saare daara xarnu bi soppi jigéen ñi muslimaat ñuy dew góor ne musinaat rekki takkaay seeni baat di mu daddu xarnu bi yaa tax ba ni sellali jëf yaa tax nu tekki nun wolof yaa tax ba ni way di walif xamal nga gaayi xarnu bi jirimi yaa di seeni yaay baay yaay seeni baay miskin yaay seen jaay yaay weeru aayu xarnu bi ku jooy fi yow nga noppiloo ku xiif fi yow nga regguloo ku mar fi yow nga mandiloo mandal nga góoru xarnu bi bileehi yaamat la nga doon noo seddu teggi cër bu doon wàccal damul lagul te teen ndeewum nga lambi xarnu bi mboolem saabatu rasool ak bari daa tagg rasool mel nga ne bay nga seeni tool bayaale tooli xarnu bee kaab da daa tagg rasool bu sheyru daa tagg rasool asaan daa tagg rasool camma nga leen ci xarnu bi yaaraw ña daa janog rasool ngir yaa liggéey ba musool ba def xalifatu rasool kawe nga mboolem xarnu bi yoon wi ngaaw baraw mbindeef ba def dooni gën ñi mbindeef mu neesu koo xamal mbindeef jomm na mboolem xarnu bi diggante mulki ak malakoot ba sar ke pey jabaroot kenn musta boole seeni boot lut bamba bàjjeb xarnu bi aras daan giseeg borom kursi li xamee solom diwaan daa faley meteel di folli zeebi xarnu bi moom la ñu may noorul jalal dal ko maynul jamaal mu boole ko siru kamaal leere mi dar na xarnu bi gaaleer ci lay jëñe ci beel gileer ci lay ñodee ngëneel kamaal ga lay faley meteel seexal na mbooleem xarnu bi yàlla daa sukkandikoo yonnen la daan jottili ko jibril daa dimandi ko ba jot ci booti xarnu bi téere lay wettili ko durus ga lay moyandi ko pexe ya noonu daa jago batana noonu xarnu bi talif la daa jëfandikoo ma fo la daan gàggandiko ikam la daan suggandiko moo nandaloon waa xarnu bi tawxiid da daa xamali jaam ikaale xee subaam riwaale xee nekaam du jëw du jànni xarnu bi fu mu toll nag day tëgg rasool du war waatee dammi rasool du def dërëm ki ta rasool mooy genn góor ci xarnu bi dem jàkka moo ka taxanooj jul ne fii rakka bëggeej añ makka mën na ke ngeej fadilu añ na xarnu bi njool makka dalay sigire soo ko tuddee mu daldi ree gi ñaane daaw ñu sore ji koomi waar na xarnu bi fam na ci xëylen bi yaa ju këy raw yooy law li yaa moo raw xeales bi yaa dandam amul ci xarnu bi dëdëm gu mat gi mu sago ak am gu rëy ga mu jago ak muñ gi rëy ga mu sago mu sa tawat ci xarnu bi na téeméeri yem daa tego te teew ku ànd ak sagoom te ami bu di fego te du ko fekk ci xarnu bi duniya da ko nan gannaaw Mustafa aliyamu laaw jublu ci yàlla ne njanaaw wakiilu da du xarnu bi bagul galen bagul midaay bëggulu ab tubaab di jaayante naag yàlla sawaay gàññe na mbooleem xarnu bi bëggul fasag naag ak gëleem bëggul xarak béyki doom bëggu te am sàqi njuróom du jaay du jëndal xarnu bi bëggul am junni rong bëggul dox di yori bong mooma sa dox baleem gabong dellu si fii ci xarnu bi dërëm du yàq ab dërëm wurus du tax mu ras batam nawul dërëm xeebul përëm moo gën a wuute xarnu bi dërëm xamee ko xandeer diinaar xamee ko ganaar kuy waar bamba doy ne waar ca yàlla bàjjeb xarnu bi bindee fi yëpp a yam fi moom alal yëpp a yam fi moom bëggul bañul du xeeb du yéem moo gën a wuute xarnu bi bawal bawal akob ajoor sàmma ki baadoolo ki buur ku laaj ma jox lay Chamour tey ne ngi des bi xarnu bi Mbàkke gënal fa am guyaar kon mi Mbàkke taar bi kaar kenn du ko may sëriñ guyaar xamul ko bon ci xarnu bi tabax gënal fa bi baar anga bi am shabaar bari gënoom pataar kon du fa jóg ci xarnu bi wolof gënal fa mi naar gànnaar gënoom mbayaar kon taaxi njur bi du fa jaar ba def jumaa ci xarnu bi wata gënoom saxaar mbëni gënoom daqaar rusule yelwaan ak axaar ba yàlla jox ko xarnu bi màggat gënoom xaar ndaw doon kibaar njàccaar gën gumba gu taar gu jox tumam ba xarnu bi bamba ay borom kun fa yakoon
moo doon Ahmadu Lemin moo tax amul xejje ki seen moo yërmandey waa xarnu bi baatin la daa fab di nu joor du meen ba di ko door mboolem jigéenam aw góor defar na leen ci xarnu bi tarbiya lay yare goneem tarxiya mag ñaneen fa moom tasfiya bëri dee fi bañ mën a wa man xarnu bi diraa lay xamal goneem inaaya moo di ay jikoom wilaay defal borom cofeel gu am ci xarnu bi cofeel gi moo ma ko xamal xam-xam bi raw na sama xel leeram gi fee na sama xol baawaan ci gaayi xarnu bi moo tax ba dootuma selaw cofeel gi teena maa nelaw maa ngi wandeel na ngelaw dootuma toog ci xarnu bi leeram bi dal may tex-texaan saa xel dem ba paraxaan manaan ba mandi coraxaan di buusu gaayi xarnu bi Seex Bamba yaa di sin imaam yow lan teg fa sun amaam yow lan doyloo ba fa saam ramul nu mboolem xarnu bi sëriñ siwan dañoo texam ñee yanne ñeex ba xeram Seex Bamba moo safoon xorom safaale mboolem xarnu bi ku leen faboor nag tekki balaas jël Bamba tekke bee balaas kon day moo seeni balaas Mbàkke du maasum xarnu bi xaw si mooy seeni limaan moo sàmmu antek alquran addition biiri ñaan moo ko xamal wa ak xarnu bi moo am fasaatu lisaan laay moo xam seen cosaan moo xam li wàcc asamaan jëm si xarnu bi moo am makaarijul uruf lamiñ yaaram lañ koroof mooy weykatub gan ji mindeef maay weykatem ci xarnu bi mooy mujj saati adnaan yi wàcc aqiru shamaan dara mu xeet wi jëm ji naan tuuba li ahli xarnu bi tuuba ñeel na koy murid waylun ñeel na koy marid yàlla na Bamba def murid ne leen amin yeen xarnu bi jox naa la faw sama xol saabum gënee la may setal terum malaane sama xol footanu gàkki xarnu bi Bamba dangay boromi may te nunu def boromi moy moo tax nu sax fi di la way ndax te nga jéggal xarnu bi way nu ngir bëggi dërëm Mbàkke dañuy sàkku ngërëm fa bis bi yàlla di gërëm xeet bi newoon ci xarnu bi yow mi liggéeyal sa borom baam ngërëm xayra xadim wàlli le say njuróom yow ma yàqoo mu xarnu bi tabbal nu jannatan nayim te ànd fa ak si ëpp doom wunti yaa yor seeni doom te jil dugal waa xarnu bi ril waan tiñ na li ngay wey jox na ngeen la doy waa gi la soom mu dalli wey yaame caabi xarnu bi nopp la jël nag ca ileen yàlla gërëm na la ak lemin yoneen gërëm na la ak ñeneen ak xulafaawi xarnu bi ak mursalin ak lanbiya ak taabiin ak lawliya jinni ak malaaka yi gërëm nañu waa xarnu bi yoral sa bong nag te dem fanaan diggante kaw sarak gi naan nottil te lekk nag te naan jaajëw dawar nga xarnu bi alhamdulillah ina ngeen di sant rabbal alamin dooma di baay kii du keneen man naa defar waa xarnu bi yow mi la jaal Mustafa bul fàtte am di Mustafa ak doomi baay Mustafa ñoo ame buuti xarnu bi man na xalifatul qadim fena palaas man na doom te am na xam-xam ami koom man na am musal wa ak xarnu bi noppee gorek talal nda joor la moome Saalum ak Kajoor ku laaj mi jox lay chemuur te musta gantul xarnu bi taabaan njool Aminata yaa doon njool Aminata tuubaa di sun madinata yaa weeru tim waa xarnu bi yaa neexa way te neexa taas ngir xarnu bi amoo ci maas dale fi weesu faas yow lañ jébbal xarnu bi raayo nga neel wa yaa ko yor yaa tegi tur bi daw basar ngir naaru góor ak fasu par rawantewul ci xarnu bi mboolem si xaarin wa kibaar yaa tax ñu tabbi ci saxaar di wàcc Tuuba ngan ji gaar noppal nga gaayi xarnu bi robine yaa ngay walangaan nuy naani kaw saraag gi naan dootunu tappaadu siyaan jaajëf defar nga xarnu bi jumaa ji nag yaa ko taxawal yaa teemu naax saay new yaral naa la mu yàllan ko motali amiin war na xarnu bi yow la Suleymaan xamaloon carrière ba doja fa desoon jumaa ji bayti tabaxoon moom ngay defal waa xarnu bi Daawuda bambale misaal baytil muqaddis naal wuji borom ba kamaal taabo defal ka xarnu bi ndoom may nga neel yoon ca maam yey sati kokki ak ndaam boole nga kook nga neeli daam rango amoo ci xarnu bi murid yi jox na lay idaay tubaab yi jox na lay midaay sultaan nga boole kook wilaay yaama tàggat xarnu bi yàlla yaama tàggat xarnu bi di jox na lay idaay
tubaab bi jox na lay mi daay sultaan nga boole koog wilaay yaa ma tàggat xarnu bi yàlla ngay murum murid te yàlla booy murum merit bi àqi xaadil murid ndax yàlla na atal xarnu bi alaaw sool fadul asim ku may ngeneel deefileem fallilu mooy fallu lamin turam yi doy na xarnu bi mooy du ami samsin wa xamar mbakke ngu soobe duñ kajar mu anamp yaari weeni ngor mooy bamba tey ci xarnu bi si diiti baayam la yoraat li arab cosaan nga deereyaat ndey jaare xeyr mun sinaat mu ame booti xarnu bi mooy nu awalab lislaam fi nun mboolem sëriif yi moo ci gën done wa seyni wala san maay xaadam ci xarnu bi maax lef ci ay jikkoom yoraat lu di ci meloom nur na baay man a doom am na kersa xarnu bi dem na ba makkam julli kaay aññe saare nga nji baay teen diwul alal di jaay nawleem amul ci xarnu bi talifi baay may wayam moo doon duusi xam-xamam moo naan si géeju ikama man naa musal waa xarnu bi yàlla nu am li muy mébét ci nun mu am li muy mébét ñu amee seet yu gën ci mboolem xarnu bi nan tagg nag ahmadul lamin mu am la ñu may siral ma soon xar baax la feese ba ne guun baay baa ko lem ci xarnu bi baatin ba jaaxal na kajoor moo tax ñu far ko lem ca biir boo gisee mu ngi bangeer na kuy lu mat ci xarnu bi fa jaajo moo ca gën a gaaw lu wax boroom mu ne waaw day falli julu gaaw man naa ragal ci xarnu bi day way te jànguloon araf te man da xeem du ci suruf mu aman arab te man wolof jommal na mboolem xarnu bi fam na ci baam yan bu diis te nurul borom mu tiis kirooti mooy dex gu fees mu aman a mandal xarnu bi sañ bala doon ci moom jagle ga weesu na juddoom mbër ma ko suuru daldi luum meram xajul ci xarnu bi rijaali xam nañ daara jaam bu ne jalañ ñu sabu jaam nërëm sabi baam raamal kawar na xarnu bi rijaali xam nañ dara jaam su ne jalañ ñu sabu jaam nërëm sabi baam raamal kawar na xarnu bi yàlla nañ ka may booti lemin fegal ka mboola may noon ku dégg ñaan ñu ne amiin ndax yàlla naatal xarnu bi mbég maa nge teeleen basiir doone basiir wa nasiir ku teer naan lekk ba suur du xiif du mar ci xarnu bi mu am jalaal te am jamaal te xar kanam ba leer kamaal te bari xam-xam ak alal buri ke bi ci xarnu bi taar ba ci yuusul karim ba borof ko def ko doom jigéeñu tagok sago meeg basiirun xarnu bi caagraam daldi raw fooree daan firee karaw mos la jaar cefi ndaw Mustafa ale xarnu bi soobu na ngërëm tasawuf ku karaan ne la wiif moo raw ñaxaloon moo ma lef cakaayi teewe xarnu bi ilmu diraaya la jago mbirum inaay la ngo ndoor wilaaya la sago dendam amul ci xarnu bi durus ci teere alquran mbaami julee ka jangi ñaan yooyu le baaxoote ku ñaan may lef ci xarnu bi yal na fi sax ba dégg maam nag ba tol ne maam ahmadu maam te doon nu boot yoon ca daam ndax yàlla naatal xarnu bi allahu mooy jenn waay moo jàpp doom def ko na baay ñu bokk benn taxawaay ab doo di bambam xarnu bi bu a gisee muy samandaay cheikh bamba ñoo nuroo jataay nuroo yaram nuroo sawaay nuroo deret ci xarnu bi nuroo doxiin nuroo waxiin nuroo meloog jëm ak doxiin bu dee nga wax ne du keneen bamba ñaar ci xarnu bi moo di walax njaanu jinaan ku yendu xool ba ti kañaan du tee bi jëna daan bàyyi ma leel xarnu bi moo di walax njaanu jinaan bu yen ka xool nag ba ti kañaan du tee bi jëna daan bàyyi ma leel xarnu bi moo doon tab gawan ca moom moo doon njàmbaar gi ci moom seen baay seddale jikkoom seddi koli ci xarnu bi baatin baraw na saayeram day gaaw soppi biram mbir ma ca baay mi mbiram mooy jaloore xarnu bi yàlla nga ko dolli ay murid te yàlla raw pexe marid te yàlla mujj di farid ba tol ne gaay xarnu bi nan ñaan nag yàlla mi samat mu may sëriñ Abdou Samat te may sëriñ Abdou Laat doy waa xarnu bi ci booti xuloo falil sëriñ mag bi tudd yeen yàlla bu seeni barke neen ndax yàlla naatal xarnu bi too ko Abdou Xaadir yi fi shayro beetin bi jaay baay taayiri bam far di jirim xarnu bi te yàlla Ibrahima moom dew xar sun borom ba jot ci booti turandoom ndax yàlla naatal xarnu bi mboolem ñu dooni saaliin ci soowu jant ak feneen yàlla na saadu seen jant bu di waa xarnu bi dunduk sooy bu gaak
alal ji bari jaag jam dara jaal yàlla na ko Seex Bamba misaal ci sunu sooyu xarnu bi tamay nu barke ak li la tesul ngërëm ci murtala boo ko soob mu ne xala aaja ati ci xarnu bi te mboole di taw ak ki caat góor jigéen ci benn baat ndax yàlla sun xarnu bi naat amiin war na xarnu bi mbooleen bi Seyxi Bamba am yàlla ñu gën tee ko gëm kon day nu bokk am ndam te am ngërëm ci xarnu bi Musaa Kami seen werakaan moo leen di ñaan di leen dagaan tey sant tey tagg kañaan ndax yàlla naatal xarnu bi waykat yi suñ yeboo ne xiim ma war di qaadimul qadim damay murit di jaam di doom te gën a bon ci xarnu bi ngir Abdu Mbàkkeem soxna Mbay ak maaram mi ñëpp ngoy moo yaay bàyyi sama ndey maa dambe ci xarnu bi Saynu Mbàkkeem soxna Njaay ak maaram mi ngeen ji baay mooy baay sama yaay maa dambe ci xarnu bi man léebu naa leen làkk leen wax naa wolof ba kàll leen wax naa arab ngir ba ngeen xam Bamba yéen waa xarnu bi way naa ko saaru Ramalaan mi yàlla wàcc alquran ndax bëgg lépp lu ma ñaan yàlla defal ko xarnu bi julil nag ci ngeen ji adnaan te ne ko lépp lu ñaan gewel bu jaaxle wala ñaan ndax yàlla naatal xarnu bi ci sak mula mboole murit yi déglu leen ma yee leen ci biir Seex Anta bu leen nelaw yeen li may nelaw du teema yeete li may gëlëm du teema woote amaana koy nelaw lu ngir reer waande bu deefe yeete dootu yandoor bu leen di fàtte yàlla ak dogal yi ak atte yeeg sañ-sañ bi ak mbugal yi kattan gu ànd ak cooberem ca lay jëf loo gis mu xew mbindeef mënul sañul lëf dogal ba am day lëkkaloo ki xew-xew ngir kuñ gisul war naa la koo gi sew-sew te yàlla daa ka gis ba xam la muy jëf loo xaji buur bi dàqalay yëf ku gën a xejjey gën a na toom yu ku jege pey ba gën a ji tiisam ya te yàlla kat xarit bale musibaal ngir dara jaal ko mbaate muy ku ñuy baal la yàlla jox xarit ba ci maqaama te munu koo jëf na tulay koy xayma te bala laa woolu ba jox la bir ya nga muñ yaram bi aw ca tànki bër yaa la nablawannakum lu shaabirina asibana suli kaasibiina moom lañ waxoon yoneen yi ak labdaari ak xutbi yeeg wali yeeg lewtaani wa qaala xutbu lewliyel mbakkiyu radiyallahu anhu al-makiyu ma bi ladisin abala bayda bi nubati ibtila faazuma tabiri tibaaw waazuma bi talatibaaw ahlul balali shalaw mishaan wala seen serum lawum diiwaan déglul ma wax la daloon yoneen ya ak saaba yaak wali yaak xejam ya soo xale mee nag biri amoon ci baawan mbirum sëriñ gaawaan woyef ci baatin seetal borom mi ngi naan aayooba sax yaaka dàq coo di wan nay kooba te teewu ko sant di waxalam du moo tax ba yàlla naa ko niimal abdu seetal ma daani cib teen ñu boole kooku gaynde yeew ko ci keen gaynde yee far di mariyarama muy ree ñu far ko jàngal saara bi yey waare yaxyaana toom bi dootu am ci Sénégal noonu yaa ka jàpp xar jëmam jaari gaal muy bëgg a wax yàlla yebal jibrilu nekk sunu doo doon marsool soo xale me maam sunu Ibrahima bam laataam xaliil nag alima noonu me génniñ ke mooy bay feela ba yàlla rendi loo ko Ismaayila ñu del taala ko banug Namroos def ko ci biir yàlla solom sa caadal ma yanneen bi ñu naa Yangooba gumba naa di palam tu neeba ndalaasi mooy rongoñ ganaa bi Yuusufa cango obum jekki sako ayaasaba soo xale mee nag Yuusufa ak bokkam ya dellu xalam kasoom bi ak tumaam yi soo xale mee Yuusufa ak bokkam ya dellu xalam kasoom ba ak tumaam ya doo tooral kudul ilaahi naasi doo yox-yoxee di ngir pexem xanaasi na tib ji la yokk ay maqaama mbaami si fi ñaatiif bisib qiyaama
na toodi kerkera lawliyaay ku weddi laaj ko xëylen biyaay mas nañu ko génne mu dem bana jaraan ñi di ko sànni doj te naan day jabaraan noon yaa génne Makka ngir bañ diine bi ihni rabbi dem Madina fanaan na cim xunti fanaan ci ay doj ànd ak Ababakar lu nekk muy daj fañ nañ ko tabbal ko ci biirub sarwaan jox nañ ko tooke tiiw koo doy kiimaan keroog la yàlla wàcce saaru neesi ak fallaxi mocce ko xëyru neesi bisub keroog la yàlla daanil kéefër yekkati laam loo doy na tiitar duniyaa xanaa di moo di sëñil moominiin wa jannatul kaafire ñii ñaar duñ mane dogal bu am yàlla ko def te xam naa du ay diw soo gërëmul gërëm naa seetal ma saaba ya gannaaw yonen ba wariif ko ko xamul beetin ba am na ci biir yoo xam ne nag làmmiñ du ko laal am na ci biir yoo xam ne dees na ko misaal fa wa jabalim shaaku ama sajara waaye dinaa leen fii mosal fii dara ndax ko xamul yaaram mu dalu ko waar ko xam aram na seeti noor lab saar gannaaw rasulullahi ak sadeexu lang rendi Usmaan dellu jam Faaruq rey nañ ko tuumaal nañ ko jàpp Marwaan mosoo kibiree déglu yéen gaawaan gaaw nañ kër ga 40 yawman wa tas'atan lii doy na fecci war ma kenn mustajis nag nay ree Abdullahi dañ koo salab dog bobba wóor na leeyi yowmal jamal toj nañ batum nday joor bi bis ba jade ñu toj batub càmmooy ba Muhammadul Ababakar Sadiq reyin wa jaar na ba aju nekk yooxu rey nañ ko wat ko sànni ci santaare taxan jabal ko boole kook imeeru Ali Aydara ka doon jàmbaar ja Abul Waseynu wala san yaakaar ja bañame rey nañ ko cëri kooba ngir weddi Yàlla gaay rob ko foofe fa mi julee fajar liibnul mal jam boccib gobar berte ko daal di koy jam siyatal Waseynu yawma asora lañ karay cëri Karbala noon yaa ngi yor bopp bi gannaaw bi deena lammiñ wana sixlemul lesiina siyatal Asan noonam ya dañ koo tooke mu daldi faatu soxna Saaka Sooke ñoo tooke Saadiq dellu tooke Baaxir ñoo tooke Seynil Eebidin Taahir cetub Rasulullahi Muusa Alkaasim ganeefu ko am gor ci doomi Aasim taal nañu neeg ba ca kawam ca Bagdaad teñ nañ ki at baat ba men la graat yangoo baat dooy waay na Daawuda ko kaareem nattu asal mooy waada fukki at ak juróom la am ci bënn aw bur lay reere te musta génn siyaasal Anas baay li maamu Maliki du ama xalli ngeen mi tax ni saaliki teñ nañ ki at ci kasom la faato mbër ma ka jullee wutu foo faatu xanaa xamu Alaaji Soofi yooy mbër door nañ ko waxtu takkusaan junni yar mu taaweddi gaay far ko rendi jann ca dajle te amoon nañ jendi xanaa xamoon ak Jafara doomi Yahya teñ nañ ko far ko rendi jengi Yahya na Mu'tazir de Mutawakkil baayam mëseebu ko gis rey ka dooni gaayam kenn mustajis nañ rey Abdul Xaayiri ak Muntaqa ak Mustayin ak Nazir dégg leen a tër daa cere mboolem pont togg be deex sotti ñu mboolem gëd ya Abbas borom daara jawan ca Mesere teñ nañ ki ab far ko rey ca Besere borom jumaa ji woon ci Fakkaani teñ nañ ko faaf ko ren toj bun ya Mansoor Seyfu Diine moom nañu génnoon mu dem ba Siini siyaatal ma kañ dàqe ci réewi sori ya mu jóge Mesre daw bala Iskandariya njot ke far ko jàpp tëj ko foofa te waxtu mu defoon xaliba ndem xulafaa yi doone Rasuul ñoom lañu def ni kenn warte woolu soo xalame Cheikh Saari ak Saareyni kalaame nañ leen nattu leen Zahreyni soo xalame borom yeen ti ngeer ya doo gis ku daj lam daj oon ci bëri ya Ahmadu an baril maraw ca ngeer ya ñeenti jeng lay defoon ca yeel ya daanañ ko caw nag téeméer yar suba ngoon ke musta weddi Yàlla musta moyoon wa yaxtimul Qur'an kulla yawmin maa qiyaami mu di musami keli sax ba Mu'tasim xëy faatu buur ba ka teglu woon taxul mu yaatu ba Mu'tasim faatu nag ñu xëy fal waasex mu yeesal at kasoom bi doore far sax soo xalame kasab Abu Hanifa an ma Abu Jafar defeb xalifa kon doo xalaatal Seydil Muxtaar téeméeri yar
li daa añee kareere téeméer ak ñibbi alamdu li daa def naafila door wird wa yaxtimul quraan kulla yawmi maa qiyaami mu di musawmi ci la sax ba faatu wóor na Bagdaad fi yawmal jumaati le war ci ak jaat soo xalamee nag fi ne limaamu Maliki ngir wax Haaruuna rasiidil Maliki kon nga ndax Malik amul karaama ta xam ne de regal ëllëg malaama seetal mbiru Maamina ak Maamuuna ta xam ne ñoo dogoo geñ ak Haaruuna da ko yalam ba xam ne gaañi deefo mu rey ko dali xëy def xalifa su ngeen gëmu lii yéen muriti gaan ngeen daal di téereb Ayatul Ayaan te xam na tey jii bulu kan ak Farañse biri amoon dana ma ati saasi la ñu defoon nag gaa yi gëmoon yonneen bi misaal mi war na feeñ ci gaa yi Bamba waaye Farañse not na góoru Sénégal ñi ñi fetal ñi ñu dugal ci Sénégal ñi génn gàddaay far dem ba faatu ñii joxe seen gannaay ndax ñi yaatu fam nañu saamuuri ci riiwi soose yóbbu Gabon boole koog Baraama Siise taala kapuur ba ñu lekkey mbulaañse def ka ca biir rek laaw la ma Farañse ñoo génn lem de julbe riiwum ñooro rey makki doom ja jàll Fuuta Tooro ñoo dellu rey almaami Abdu Bukar Ahmadu Seyxu jàpp Abdu Xaadir jàpp rakam almaami Ali Bukar yóbbu Gabon doom jan kapuutar ñoo génne Alburi eeg Samba Ceelaaw fugra seen penku ne leen ma waawaaw wuy Kajoor yi fi nekkoon ci baawan ñoo leen toxal xëy taxawal ti waawan raatale doom yi bu rewoon fa Saalum raatale Siin Gànnaar taxaw ne Maalum sëriñ si wan diggante Waaloog Njaambur ñu jàpp leen nag kenn defatul ab jaambur ay na sëriñ Makka Baraama Xaali ñoo kana cas te mu warawan kuy xaali setu Maxtaar nu mi senjoon kokki Ahmadu Aminata ñoo ka sanki nan jéema daddu adduna ak bonam gi te xam ne waa jaay waay ayam gi duniyaay ti su gaay jëm ci yàlla tey àjjana yéefari weddi yàlla ku weddi seet nag Ahmadul Mbekkiyu bam la doon Muhammadul Mbekkiyu noon yee génne gi Mbàkke bari sandarma yaa ngi ko naan Ndar ngay jaare mu jaari Ndar muy bëgg a mel nag daaram ñu daldi ko jarax nag mu dem Ndakaaru soo xale me it yaari guri Ndakaaram ba dégg wax ji mbar meex nga waaru isha shakartu sharikal mabita wa sharikal lamira wa sabuta tarat ila jaadibil armaa'i nafsi warakin sabba anil maa'i noon yaa gene foofe yóbbu galwaa mu sax juróom yaar dam ca galwaa dem na Kunaakiri ba dem Maayomba te musta yox ba del si Tuuba kanook fetal ak karawaas ak jeesi di tee Sëriñ Tuuba di way ci neesi mu ñëw njob kar ci booleng mbaaxaan ci kaw tuma lépp doon caaxaan ngal doore Bamba du morom kàccoor gaaxi tukal kenn du ko perngal mboccoor yan bañoon xut bi ak lab daali te aate niñ ko moo ko raw gaaña dëngañ di wey tawatul balaaya shurutul xewaani laam ci laaya sëriñ si naaxi lañu Bambay keemil bari yëpp suq lañu Bambay kaabal man siyakke bi saadi kebal wi jaribu waman jaribu abi taqaru bi xandeeru kub dërëm a kub dinaaru ñooyam fa daam te du may dinaaru Bamba kumal mooy doonay rasoolu moo ñeme mooy kenn ku ci mbooloo fa xiilaru burujin ka alfin ورب عالم قيمة كوف محمد فرد يفوق تسنيا وفاق جمن والأدعاء مخنيا شرين بي كم زوجة قياس ميسكو تمام پلاس بوك ودن مفيسكو شرين بي ألكي دسم لن يدل شاغن تمو دخنوني فرقرندل كندانو ساير ورن يد باتن شاير بلا ما تخو أم باتن كو يبدي قيمة كمر زاق مامن نغو قدي معرفة لن تامو جاراما مامزي خمت يا Bamba yaa taaru yaa tabe te gëm yonneen bi yaa jakabab si mbir ki seen askan jébbal Sëriñ Tuuba nuru wula kenn gëm Yàlla gëm yonneen bi gëm sëriñ bi moo tax gëm dogal bi attan yan ba gëm dogal teew ndigal fugraas nii la sëriñ bi de baraw Farañse seen bu rëy bi diis na mboolem Sénégal te tawatoo kalaame woo nihma rijaal farajulu rajulu man yasbiru fi baliyatin wa ni'amin aishadu fi shabrul jamin bakke ya wakiilo ya woo rabbul arsi maala woolu naturey boolek bari jalaare ànd gudu tànkale ma de loore yaa fi demoon nag Kunaakiri gi Kongo fekki Sëriñ Tuuba ne leen ma gongo yaa bari ay ndam
ca bari jaloore yaa dem romb géeji romb toore yaa ji umra dem minan dem arafa yaa dem safa ak marwata ak mazaliba sharifi maditul munawara mune fula gakkal aram ga shawara ahmadu njaay mayor ibrahima yàlla na xamal maqaama ibrahima ramm nga leen ak tàggoon nañu ak sunooba shaa nañ tay ba siyaare tuuba ajaal ak barom ma taala say doom tembanti bamba samba ya xoosam koom fappab yong ba fa rasulu dey yot ko sëriñ tuuba damul waley salam lu wa ŋàññi ci wàllu yàlla fiyal nga pala santal te wulu yàlla yow la faransé te natti maarabu ngir xam ne man nga xawsu man nga xutbu yow la faransé teg natti maarabu ngir xam ne man nga xawsu man nga xutbu yoonu murit seen bi nga seenu raaya sabres la ñuy xëccoo ba mi daaya sa mboor la gaay yi xañtu fii ba gànnaar ndekk nga ñu ngi tudde Sidi Muxtaar yaa jëkkaañ Makka ci yoonu Bamba yaay sant yoon ci yoonu Seexi Bamba lu nekk yaa ko jëkk am ci soodaan yaa ni mosal dinu musal cey daan yaay ni mbalu réew mi ci an ma bekkoor yaa da defal baa doole ñi fi buuru jiri mi ak miskini ak ñi baayo ak mosu ko ti waaño nga waayo amaana koy ndokki wi tax baaraam ba te xam ne yaa sanal ndeyam baayam ba mu ne fula gotte far jëf yi mu ne fula soxla ba suul sandam yi yaa war a sant yàlla ak yoneen bi ngir foo taxaw rango nga ni li bamba bamba takkal na la mi daay baatin amul koy tekke ku dul borom kun mbarum sëriñ tuuba mu ne su ko daan ma ngay tekkeen doom baam ci pii diwaan maamanta njaay wàcc na am na yaaram am ilimaan galli wulu ci maaram yaaram du gam-gam loo sagan ba xaadam wallahi waaji nekk xam na maasam taxawlu naa lii doy na gaayu baax yu waaji ko dégg wara muñ bala tawara muñ natti ak bekkoor bi tawara muñ bon boni ak bakkaar bi ilaahi tubtu tawbatan nasuha min kulli ma fa'altu qabiya bulu kana xalaate ñi parnoose dana way wayu defal waasuusi asanallahu min aseytaani wa kullu asidin min aljirani wa min tabasuqi min takkaburi wa min ta'awudi wa min tannasuri seytaane di mbar mu legeeru xale to abdi abdagam di gon loo feewale xanaa yegoo nag ci alquran li yàlla wax inna siyaatina la yow oona ilax naafiq yaa ngi dog diraam ndax jamono jàngal inshallah qul sina amanu bu ñu demee Tuuba nuroo waa Tuuba te bu ñëwee ci réew mi man lay kooba waane Sëriñ Tuuba nag mu ne su ko nax mu ne su ko jommal ko tawlo day teex tabarakallah na le bootem ya ci ahmadul maamuna ak rakam ya cam si ngi naa ahmadu fati Touré yàlla nañ ko Touré rek mayu de waa Touré te bamba bool na ca góoru diiwaan te fa borom gaawan mu del si gaawaan te yàlla waa Tumbuktu Ñooro jébbulu ba segoog Fuuta Tooro taal fii bamba taaloon ci réew mi yàlla na ko seex de kilifal ci réew mi te dem gi yàlla na dolli kuy maqaama ak i ngërëm keroog bisub qiyaama amin amin wa sallallahu على النبي ولاو محمد والي وسابي وكل من تمل في اسمه ورلي الله عن القديم مع التلامسات بالمقدوم وهو أبا الله بابن موسى عندك سرين توبا عنك تتقوك بوسى وهو أبا الله بابن موسى عندك سرين توبا تتقوك بوسى بسم الله الرحمن الرحيم صلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى علي وصحبه وسلم تسليما جكور أدناي سندم بللاور بغلانخ بورلك دلمنر جكور أدناي سندم بللاور بغلانخ bawar la rek dilim nar ko mu àndal lu yàgg dalay war jokk ko war nag murus ba dee di sa tiiter jokka war adduna ay sandam bal la war bëgg laa nax bawar la rek dilim nar ko mu àndal lu yàgg dalay war jokk ko war murus ba dee di sa tiiter kumandal yàgg dalay war jëkk koo war murus ba dee di sa tiiter war na ñoo xam ne ñoo la ëppale kàttan ëppale yëf te seeni bir ëpp say bir war na ay wàlli yoo ki boor wari kàngam wari baadoola war giit wari eefar
war na Firawna ak ñitam ñi labal leen baaru xalsum sànk leen ba ñu réer mër war na Qaaruuna ak këram nga ci biir suuf te daa wax ci Sharula amee gi jur war na Namruud ma sànni woon sunu maam Ibra ci biir naari yoo ko rendi ci kéebar te borom ngeeloon ba ma sona wute xeex ak borom araski di xayir war gi sax koonira masaatil imaada mbagg muy ajanaam ci àddina mi far àddina génne Abraha ñu ko toppoon lu ko dal Makka ñay la Abraha daawar doji sigil na leen janaawi ababil sànni foofee ba ñëpp jéende dañoo xer mooy ki bëggoona mabb Kaaba ga ngir yàpp kilifak Makka yàlla dal di ka fay far war na bal am ci góor yàlla la bokkoon war kañi wooye baawuraay ma doon mbër jàppalat joor mi jaaxaloon nasaraan bi ma nga des tool deqale ña ko da aadar te Kajoor ak Bawal la dambale woon fii di damel teeñ te tey ki wéel la ca géekër ndax damel Samba Lawbe war ko Tiwaawan te damel Samba yaaya faala nga des Ndar adina génne Albureeku njobootam war ko muy dox ci wàllu penku ba deefar jeeri joor ndeela ñoo ko yóbbu ba jàngeen dal ka fay war moray tubaab bi ne am xar bëkk démb la jot belees mi fi doonoon député réew mi war ka war ña ko daawar te daa falli waaju ko neexut di commandant di chef di maire di borom Ndar li ma am benn wala bu ñuul musu ko am di ci nguuru Farañse mu ami tiitar yaar yooni wàcce waaxum Ndakaaru mata waaro ci képp kuy waaru ci biir wala yoon jëmi burtu wala fi accès di kuñ wooye ci Farañse ministre ndeka mujjum Ndakaaru seen kaneejum keelong yaak misi ki tambur kero gouverneur caxaadem yala bokkoon bu ka yadde dañ ko bini leetar seeraal daal di wax kar ci jiital di ko maajal di leen commandé ma ngay ser mu taxaw tem tey commandé ci jeeseem ne ju kaw naaru góor yeewutis gor officier capralem kero og de sem classe ak masuur ñëpp ko siiwar mi ngi naa lar mu sur l'épaule mungu naa leen gardiw ku Europe ana amar yi ko ñaareel nag jëmmam ji kenn sañu ko gis dañu ko ber ci biir wago ñu kaadar ñeena deena ñii ne wopp na ñii na du ku dee wopp li dañuy pëti war ci bali sek mu jëm gi la bay dunya munu maa nax dina kabar bala maa war te bu doon soxna tey mi xëy bay baatam te bu doon doxit dina fi deeg lu ma marmar lu ma liw si doon malaante di mel nit duma sangooti maa ko bañce ne leen biir su ma doon lab ci laggi géej mu di gaalit duma labbanti naa fi deeg sama kër gaay jaañ ay gi démb yéena ko lekkoon gaay juuf boo féete oo xiife kay mar tey na ngeen xiif ñu lekk ñoom ñi xiifoon su beneene ñu xiif ñeen ay kër ku bëreeg moom nag ku dul sëriñ bii fi Tuuba danga nërmeelu bu abileb sëriñ yi mbër ba ñu lewtoo garam mbasa da ko mbas mu ni repiilo xoom fi su ne ko yaatar ba ñu songo da ko jalax mu ne janjang mu ne kom xat mu saf ci kolluy raw nar te na ngeen xam ne nguur gu dul gu bara maras saxul fenn yàgg ci xëy far soo bëggee na nguur gu dul toxoo ti ba oxra na nga def jaamu yàlla far mu di si biir soo bëggee jaamu yàlla it na nga ràññee farata ak sunna dooro jaamu ci mi ngir farata ak sunna it ku leen bëgg a ràññee na saxoog waaju xam ju xam mi ju leebir. jërëjëf sëriñ Mama Ndiaye léegi nag dañ ci barkeelu ab laaj rek da laaj ba xam dese nga yeneen wala fal yu neex yoo xam ni sëriñ Moussa Ka moo ko woy wala dese woo ko. waaw am na yeneen yu des waaye li ma la ci wax rek day am yoo xam ni maa ngi liir ak wuyu am na ñoo xam ni damay di motli moo corona ko bu yàgg waaye dama ko rek xalaat ko si tat moo ci nekk. moom daal yow yàlla dogal na sa kàddu daal neex na ñu baree bari kon daal yeneen wala fal yi ci des rek saa boo xamante ni noppi na rek bëgg nañu sa jasaaw sa koor bëgg nañu sa muxaddimaat bëgg nañu yeneen ak yeneen daal waaw maanaam daal ñun dañ ci am sas woo xam ne daal murid yi ñoo na koy sase nu bëgg daal loo ci kii rek nga di ko toppatoo daal incha allah. waaw boo see sax ma di ci sonn léegi ci wolof yi daanaka su ma yeboo yow ca nga bokk ndax ni nga ko bëggee moo tax toujours bu ma sayru bu ma la gisee rek joxaat la benn boo xam ne bi joxuma la kon démb loolu jub ndax sëriñ Moussa mi nga xam ne moo ko def it moom coofam daana ma wax ne ma say wax daal rek ci way yi moom